Assalamualaikum mbokk yi andal chaîne YouTube Daari Alquran ñu leen di nuyu di leen dalal ci vidéo yi ñu baaxu def ci chaîne bi naka les di def ba féré iji naka lañu def ba mëna buñu gisé Alquran mën ko lire ci loolu lañu toll moy manam jangum iji di la demandé bu féké ni abonné go chaîne YouTube bi comme nonu nga ko gisé ci écran bi non do nga leen koy def da ngay bëss fi nga xamanteni mom moy bouton xonk biñu bind s'abonner nga daal di bëss bouton j'aime bi nga daal di bëss bouton notification bi nga xamanteni bép vidéo bo xamanteni duggal nañ ko dang ci jot insha Allah rabbi fekkene vidéo bi neex na la bu la neex nga partager ak sa yenen ami comme ni nga baxo defé toujours ci chaîne bi nan lañ def ba faire idi kéro ñi yamone sou tay ñu wara jël stop ñi waxon ñi tollan ci masque bo xamanteni masque lonku la bo xolé bo stop mom moy chou chou mam ñet tombe ci kaw am masque lonku masque lonk moy bo xam day lunku mon ko bom moy chou bo xol bi stop moy sou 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 kon ñum ñaar dañu xaw nuro bi chou bi sou sou bo xol bi stop dafa am tombe ci kaw après masque do gañ ñew kon bo xolam fekkon ni amu tombe lu muy nekk sou waye dafa am tombe motax kon ñu koy wax do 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 gis nga tombe motax mu ñew nek do fekkon amu tombe limuy doon sou ndax bo xolé sou amu tombe amu dara masque dong la am bo xolé nak do la motax mu ñew nek do moy manam dafa am masque ca kaw ak tombe bo xolé bi stop moy to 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 bo xol tout mom ni ngi koy bindé day xaw ndirok sou way lam mo len différence moy nuna rek xam mo nek ci tiat bi moy cercle bi nek ci tiatu sou kok tout amuko bo xolé tout mom dafa am benen alif ci kaw comme genre benen xëc ci kaw comme bob moy tout bo xolé stop mom moy zou zou do zou asaf la bo xol stop mom moy dafa xaw ndirok li nga xamanteni mom moy tout mom gis nga way amna différence batay li nga xamanteni mom moy nante vidéo bi lolo won tout di la budé abonné ko nga ay amal chaîne YouTube kon di len dal def nante vidéo bi lolo won di la budé abonné ko nga ay amal chaîne YouTube Daare Alquran jangene jeuf.